ñoo rey ak coow bruit bu bëri wax ju bëri man maa fi nekk maa fi ëpp compte bu yóbboo sama compte 5 personnes di ma seetaan Kaliphone Sall ba tey baax na loolu la ma nee na ma bi nga génnee campénal man bu ma duggee campénal sax xeexal nit moomu fa yóbbu man juddu naa ba toll nii musuñu ma ramasse fii laa juddoo Fass Delorme gi garage Delorme fii laa juddoo man musuma am ramasse musuma génn guddi fajar laa yeew waaye timis ma tëdd même bu doon sama oto laa yor bu dul Feeling Dakar may dem su ma jógee Feeling Dakar laay guddee mais man ku may wër guddi doo ma jàpp man j'ai une bonne mœurs je suis une bonne très bonne femme de bonne mœurs aussi sama lii su may live damay takk sama fulaar mais su may génn damay takk sama greffage dem naa Makka 2024 te incha allah dinaa demaat léegi du yàgg yow nag mënoo dem fenn nga mënta dem ñëpp a la jéppi man je ne suis pas fier que tu sois mon frère xaw ma na say sœur ndax fier nañ ci yow nga nekk seen càmmiñ mais yow personne n'est fier de toi bu ñu waxee ñu naan day dimbale mais li ngay def nii ñëpp ko mën kañat man maa ngi dimbale ay nit mais waxuma ko pour yow loolu nga war a user si kiiwu sénégalais maa ngi sénégalais mais sénégalais ils en ont marre de toi ñëpp dañoo maar si yow ñëpp a sonn ci yow parce que dañoo lëjal nga ñu torop Kaliphone Sall ku ma gugoo sa daama yow lan nga am problème ak Kaliphone man de dama leen koy laaj man awma ak moom benn problème daf maa nopp te nobbu ma ko loolu de la ma toppee daf maa nobbu ma la lii de moo indi coow li dama laa nopp te nobbu ma la nee na man yoruma dara démb comme dem na ba wër amatul ma holɗum ƴeewɗo mbuus gonɗo to won mbuus mo pami ɗon danejo ittu fiiluji nan hen no yéen a ngi dégg daf maa nob de te nob ma ko nob naa la nob ma la jar naa xuloo ngay bëmax Ousseynou di ko bëmax te moom xamul lan moo xew yow ñii ñëw ci yow di kaa ñoom ñoo xamul lan moo xew ngay dof lu ci kaw nit ñi di won ne nit ñi di jaay dangaa sérieux te sa dara sérieux wul yow jikkoy golo nga yor tu changes à n'importe quel moment jikkoy karkatar tu es bipolaire mën nga ànd ak ñi tey mu Orange Money la nga ànd ak moom suba mu ñàkk laa ki nga wéef ko fii noonu nga fi def Amina Poté amoon lu ñu la mayul ba nga leen bëggee saaga ndey fii nga taxaw di leen saaga ay ndey di leen tifaaye di saaga ndeyu Malick Naar te amul lu mu la mayut fii Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët yow vrai comédien nga vrai trafiquant de personnalité la yow soxor rek moo la jàpp booy wax sax dañuy xam ne dangaa soxor moo tax nga ñeer munoo fexe ba am yaram dangaa torox munoo améliorer de ton vie amélioration munoo koo am Kaliphone so woppani kam mo woppata ɗum par ce que ko jasɗo tapote leen s'il vous plaît déggal mbokka mi nee nañ naa ko bàyyi bi yéen bi Kaliphone di wax ak man fan ngeen nekkoon Kaliphone attaqué wu ma ne moom moo ma attaqué ne ma yóot nee na man lay taf pour bëgg ne moom daf may toroxal man nag maa mën a toroxal man ma am ñaan wuy jur yow amoo ñaan wuy jur boo amoo ñaan wuy jur sa morom yëpp duñu tekki sa morom yëpp duñu tekki di liggéey dem ba bitim réew nga paas dem ba France au lieu nga jëg yëngal sa taat bi liggéey nga toog dëj sa taat bi mel ni jigéen ñi sax dañuy rayante te yow munoo am dara tu es resté dans un appartement tu travailles même pas tu fous rien dans ta vie gàtt defoo ko man dina jur la mooy yara dal kay jur la mooy yara dal liñ naan jur doom mu dee du yara dal de mais jur doom bu ne léegi te fajul dara mooy yara dal yero waɗimo bloqué an ka jasɗo daro tan mi wonma bloqué ka jasɗo tapoteleen s'il vous plaît yéen a ngi dégg mbokk mi ñoom ñooy manifesté wu noonu du noonu du question daf may yëngal de Kali daa war a yëngal taatam bi jug fi mu toog xam ne góor la góor day nekk góor jógal yëngal sa taat boobu nga dem liggéey taat boo ko yëngalul du yëngatu de da ngay jóg yëngal sa taat bi nga jóg nga liggéey ba nga nekkee France ba tey fobeere woo bale woo ajji woo lënd lool sax liggéey la parce que boo ko liggéeyee diñ ci mën a jëriñ koo ci may mu jëriñ mais li ngay kañoon nii du sa alal
bu ñu waxee sénégalais yi mu ñu seen maay naan damay dimbalewaate dimbale du sa ñaq dimbale bi nga mën a dimbale ni mu jëriñ day fekk ne yaa ko ñaq bu tooy xepp bu tàng jër mu metti lu koo ci dimbale mu sotti dangay dem yëngal sa taat bi nga dem liggéey nga jóg fi nga toog sa chaise boobu kolewu nga toog ba sa taat ñaq te mënu fi nga toog mënoo faa jóg awonta wattu kalifon an awonta nande mami aybina ha ngayba ɓayde ka jasɗo a wona jimo sa wonno jimo ka cubballo ma wot ko mbaɗɗa so wona yennude bande en ka jasɗo nit koo xam ne tekkiwul dara sa jasano a jotta ko aɗa bonna bande tu es un raté ɗum noon ka jasɗo kalifon sa jasano a wonta aɗa bonna bande min haydara mi waɗani ko ganduɗa Allah yiɗa ɗum an noon ko mbatta ko Allah yiɗa ɗum nelaɗo Allah yiɗa ɗum espèce de violeur man de en tout cas gacce ngalama cimim rew marqué naa sama empreinte liggéey naa sama terrain yi ñëw leen ko jënd ñëw leen jënd sama terrain yi ñëpp dañ may ñaan ne ma bul wax mais kii mënuma kaa noppil man damaa yeewu dañ ma bindal yaa ngi dégg léegi lañ ma bindal naan ci yow la nekkoon dem nee na amoo dara waay Kaliphone nee na man lay taf nee na daf maa taf parce que damaa nuyu Ousseynou lu tax ma koy nuyu bàyyi jàmbur nee woon naa la nga bàyyi jàmbur ma ne ko ceetuy Kaliphone Sall yow yaa ma war a fu may taxaw wala lu may def wala du ma dundee nuyu naa Ousseynou rek de moom mooy wax Ousseynou kaa ñu naan te Kaliphone ne yoo dugg sama compte commencé nee na man lay xas man lay saaga nee na yóbbu nañ ma ba Mali nee na kaawu man ak Ousseynou dem nañ ci ba Côte d'Ivoire dem nañ ci ba Casamance yéen a ngi dégg de est-ce que sénégalais yéen a ngi may dégg mooy la ma la waxoon ci émission ak Pape Cheikh Diallo bi man waxoon naa leen ko man lépp xam naa ko ne dem nañ ci Casamance ñoom da leen jalal lépp parce que xeex bi groupe de personnes la woon dama leen ko wax fay nañ leen ci ay millions barke alxuraan ak lii may naan ni bu dee dugg yàlla na ma rees sa àllaxira lekk nañ ci ay millions mook ñeneen dama leen koy waatal ci alxuraan Kaliphone lekk na ci man ay millions dañ ko doon fay pour ni xeex ak man benn li ma ànd ak Ousmane Sonko ñaar mooy ñoom ci seen bopp dañoo bëggoon am victoire parce que ku ma mosoon xeexal rek daan na la ba mu des man parce que daa dem ba yàppam saf ñeex mu tëj gatam noppi mais mbirum Ousmane Sonko Coura Macky dugg ci keneen ak keneen dugg ci xam ngeen Coura Macky man aw xaw ma ko ah Coura Macky di ma sosal di ma fenal naan j'ai 63 ans man mu bëgg maa def moromam mbuus nan ɗon no waɗi tibuji fiiluji nan heen du yéen a ngi dégg ñoom Coura Macky ñëpp dugg ci xam nga lu tax ñu duggoon ci du noonu moom mooy man ci sama bopp wona on no woodi fiil goɗɗo mbuus o no waɗi fiiluji fatou wiyereede istingala heen ngur ala heen fiiluji fof nan heen fiiluji fof nan heen yaa addu ƴeewa mbuus o du yaa ngi dégg comme benn moment moom daa demoon ba bëgg guerre bi mën a am développement léegi nag loolu moo taxoon mu dem wuti ay renfort léegi demal nga wuti waat renfort demal nga wuti waat renfort demal nga wuti waat renfort comme dóor naa la tey ba nga tëdd demal nga wuti waat renfort man moment bi ngay wax man maa ngi tëdd nelaw moment bi nga nekkee toog ba ñàkk ah man boobu maa ngi tëdd nelaw di reposer wu je mange bien je dors bien et je me repose quand il faut man heure bu nelaw damay nelaw heure yeew ma yeew mais yow heure bi nit ñi nelaw yaa ngi toog heure bi nit ñi nelaw yaa ngi toog heure bi nit ñi liggéey yaa ngi toog rek di nga toog ba hémorroïde est-ce que hémorroïde oo sax dangaa toog ba hémorroïde Kaliphone de daf maa nopp nee na moo tax muy ba ma Ousseynou noonu di jël samay photo yi gën a rafet ñi ngeen sama kër sama photo yi gën a rafet sama compte yooyu lay jël di ko taf daf maa nopp de te nobbu ma ko loolu lay dagg yàpp yaramam bi nopp ma daal nobbu ma la ah loolu de la may toppee man de damay jaay ay terrain di liggéey di jëriñ sama bopp di jëriñ ak doomu aadama bu ma waree dimbali ci sama ñaq man kañatuma pour dimbali kenn yaa ngi dégg Orange Money wu ma pour dimbali kenn yaa ngi dégg Wave ma pour dimbali kenn damay ñaq te yàlla tax rek di dimbali nit ndax wat du may ooy
bu yéen a ngi dégg man ci loolu laa ne mais moom lépp lu mu am pour ne da koy dimbalee ni daa fekk ne moom dañ ko koo jox tapate leen s'il vous plaît numéro bi 76 la 540 73 51 tapate leen laa ni bàyyil wërloo ma la bàyyil bu yéen a ngi dégg moom lépp loo xam ne mu ngi koy yaakaare dimbale nit dañ ko koo jox ndax wat dum do ndax o nanata hen o numéro bi 76 la 540 73 51 damaa nob di waaye man nobu maak moom ay barki yàlla ñi nga doomu aadama yoo xam ne nit ñaan yedd yërëmoo ko gën hémorroïde de dina ko def ndaa toog ba taat yi ngeen barki alquran karim daa toog ba ñàkk vitamine boo leen amee collagène néocell ngeen yónnee ko boo leen amee collagène néocell ngeen yónnee ko ndax mu naan lex yi noddantiku collagène néocell baax na ci moom loolu ndax mu naan ko lex yi noddantiku góor da koy naan jigéen da koy naan collagène néocell biy jóge Amérique ngeen yónnee ko mu naan ndax lex yi noddantiku faatu du yéen a ngi dégg bu ko naanee lex yi noddantiku bu ko defee mu mën a am tuuti vitamine li xale yi naan danga am vitamine moom vitamine da koo xaw ñàkkaale moo tax mu xaw traumatisé wu amul nelaw il a un peu il manque de sommeil aussi dafa ñàkk nelaw nga naan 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 dangaa perte nga def xam nga perte góor gu perte rek nga paa bu màgget paa bu ras paa bu lax ku viem lax du noonu te sa vie daa lax kal yow sa vie daa lax dangaa manqué vitamine C D A B C D ba Z danga koo manqué le terrain yi fii la rek fii la nekk ci dëkk bi kali dangaa manqué vitamine xamoon nga ne ba nga duggee tas sama famille retour na ñëw bëgg a delluwaat ci man xamal ne duma la bàyyi nga dem tas nga sama famille sama mag dund na ba dee nga féewala ak moom feebar nga fexe ba mu dee man ak moom ñu tàqalikoo te yow yaa dox sama diggante ak moom Kaliphone Sall dox sama diggante sama famille ma nga noonu tëdd ci àllaaxira dee xanaa yéen simil ngeen Kaliphone Sall kii Sall chafo sama mag bu feebar mu fexe ba xëcc ko naan da koy kañotal ba pare bëgg yàq sama der nee na man damaa faalewul kooku damay def yëfu sàmba àllaar Kaliphone moo liggéey lool de ki feebar nekk ci lalu sukuraat fexe na ba tàqali ko ki mu bokkal ndey ak baay Kaliphone moo liggéey la Kaliphone amul dara lu mu deful ci dundam def na lépp Kaliphone c'est un criminel def na lépp nit ku dem ba war a toll ci lalu sukuraat nga koy xëcc ci kaw ay live di ko ci dugal naan danga koy kañatal pare nee na sama der lay yàq man damay wone ne dama am kër gu rafet Kaliphone daf maa yàgg teg bët xamoo leen loolu duggaat leen ci kii bi ngeen àndal yéen kasa di ngeen seetaan kooku tey mu ngi ci àllaaxira tëdd te Kaliphone moo dox sama diggante ak moom moo dox sama diggante ak moom xam naa ni criminel la waaye man maa ko gën a doon bandi nee na moytul Kaliphone de leen la mën saaga ndey kese la mën te chaque jour ngeen dégg mu naan waaw magam fii la feebaroon maa ko kañatan yow loo def defaloo ko yàlla parce que man kooku santuma ko woon loolu bu ma déggaloon dinaa ko jox lu mu soxla te du dem ci yéen mais yow yaay bëgg a yàq image ni fii nga topp Bamba Jigi di fenal Bamba Jigi fan la mujjee bu doon dëgg la kon ana seeni preuve fii ngeen ko fenal naan daa violé fii nga fenal Bamba Jigi fenal docteur Diallo képp koo xamante ni yow Kaliphone xam nga ne day am réussite dans sa vie di nga ko jéem a yàqal noonu nga singalee fii maman vulgaire ba tey parce que benn yàlla yéen ko woon wërsëg léegi yàlla mu ngi koy ubbil nga ne kon buntu wërsëg baa ngi ubbee ko xaaral ma ne yóot jëkkëram bi indi ko teg ko ci kaw panel bi ndax mu yàq ko nit yi ñoo la may fit nit ñi ñoo la may fit fii nga taxaw yow maman vulgaire di préparer foiram
nga jël bëgg ne danga koy toroxal jël jëkkëram teg ko ci kaw kii bi muy wax maman vulgaire mais loolu du gan ci nit ñi parce que maman expliqué noonu ñu lépp expliqué woon nañu lépp yow ku la comprendre mooy ñëw ci yow di la jox kaa parce que jaan nga liñ naan jikkoy jaan nga yor ku la yar après da ngay delluwaat màtt ko gis naa luggukatu jaan moo koy màtt parce que yi nga la ngay mujj def nii ça va retourner contre toi li ngay def nii dina delluwaat sa kaw parce que sénégalais ñoo maar réseau yi dañ ko def pour nit ñi liggéey ci réseau TikTok dañ cee def pour nit ñi tedd ci ñii di commerce ñii di liggéey mais yow commerce woo xëyoo gontoo jaayoo xuloo xeexoo attewoo xeex yëfu iblis sax nga fi nekkee di taf nit ñi di teppi di kaa moom tànk kaa mi ngi am yaa ngi dund mais bu kaa amul doo dund kali yow Kaliphone bu kaa amul yow doo dund yow amoo looy rusu lu toog ak jigéen naan jigéen ngay xel bu ñu waxee nga naan mère yow nga xam ne sa cokk yi dañoo bijjaaw man ngay waxal man yow xamoo ma la sëñ Cheikh Al Maktoum waxoon nee na bu nit ñi di jàng wax dangay dem jàng tontu man damaa mokkal tontu de damaa xam communication boo ko xamul ma wax la ko France bari liggéey ba dee sa nawlay sax ñu ngi koy wax yow nga toog rek dëj sa taat bi ne doo jóg sa morom yépp a ngi décarcassé wu di liggéey yow nga toog sa diggante espace boobu rek nga toog ne doo jóg doo yëngal sa taat bi nga dem liggéey di topp ay jigéen di dàgg sant ak yow te man li ma ci gën a metti mooy yow képp kuñ la gis nga xuloo rek jigéen la ci internet bi population sénégalaise bàyyi leen xel Kaliphone Sall dama leen di waxtaanal man xuloo ma képp koo leen gis Kaliphone muy xulool rek jigéen la musoo leen gis mu xuloo góor kon moom mooy sunu morom yaa ngi dégg moom sunu moromu jeeg la yaa ngi dégg day wodd sëru nalli di wodd beeco yaa ngi dégg di sol grand bu di rosaaw di glosu ah ñun sunu morom la ñun lay dàgg santel ñun jigéen ñi ñun de lay defanteel kooku mooy jàppal ma góor ñi ma xeex ak jigéen ñi musoo leen gis de votre vie Kaliphone xuloo góor xanaa yaa manqué man da ñaanuma yàlla am papa bu mel ni yow du dëgg ñaanuma yàlla am papa bu mel ni yow de métier bari na France fobeere am na bale am na liggéey am na arrosé jardin am na mais yow bëggoo ci benn bëgg rek toog muy dox Orange Money ak Wave bi rek nay dox kaa bu jeexee Sénégal nga torox de kaa yi bu jeexee Sénégal nga torox am na ñoo xam ne xamuñu lan mooy sa objectif moo tax ñu naan kalisal yéen da ngeen torox ànd ak moom di torox di wéy du dëgg yow doo jëkkëru jëkkante de ku la takk yow Ousseynou sax moo la tane ndax mën na nga xale bu góor la toll la ci mën a woon mais dem nga yow ba bijjaaw yow mënoo am dara pour sa propre personne foraatu ay jaay téléphone yu yàqu yaa ngi dégg ak dem casino di jouer carte xaalis yaa ngi dégg tu es ignorant de plus tu comprends pas donc tu ne peux pas parler français tu ne veux pas travailler donc tu ne veux pas te décarcasser Kaliphone buggoo yëngal sa yaram bi dangaa bañ tàng Kali il faut que nga dem liggéey tamit góor ñëpp ñi ngi góor di dem di liggéey décarcasse-toi yëngal sa yaram bi nga dem liggéey du noonu dangay dem nga liggéey France am na liggéey tey sa kii yi nga am rek sa connaissance bi nga am tey ci wàllu président Macky Sall boo ko exploité rek dangay am liggéey boo exploité loolu dangay am liggéey ñàkkul France de yow yaa bëggul liggéey tu veux dormir tu te lèves comme foofu amul casino amoo loo jouer casino dangay bëgg di toog suba ba ngoon dem taxawaalu ci jardin public gi wër ba sonn boo ñëwee nga lekk naan tëdd xanaa loolu mooy yara dal torox nga de Kaliphone yow dangaa torox turu dem naa France dem nga France ñaari yoon te mënoo fa am dara lan mooy loolu yow àq nit ñi rek bu la jàppee yow doo wut dara ba am ko sa buntu wërsëg yëpp la yàlla di tëj man yéene woon naa la nga am liggéey de barke alxuraan yéene woon naa la nga am liggéey ndax nga génn ci li nga nekk nii Kaliphone an ka guttaɗo ka naskaɗo a wona neɗɗo sa wonno neɗɗo a wonta aɗa haalda e rewɓe aɗa dugda e rewɓe